alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala kon ñu desiwaat incha allah suñu téere al aqidatul wasitiya li cheikh al islam ibni taymiya rahimahullah fas yéene jël suñu bindu fukkeel ak juróom-ñeent ñoo ngi woon ci bind bi jàll ci ay ayat yoo xam ni cheikh bi daf ko indi di firndeel ni borom bi subhanahu wa taala mi ngi ci kaw mu bokkoon ci ayat yooyu waxi borom bi subhanahu wa taala ci suratu ali imran ya isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruk li nekkoon shahid mooy wax gi ma wax ni ko wa rafi'uka ilayya yow isa danaa la nelawal yëkkati la jëmale ci man comme niñ ko xame woon moo di bu ñu waxee yëkkati mooy jële ci suuf jëm ci kaw te daf ko wax dama lay yëkkati jëme ci man loolu di tegtal kon moom mi ngi ci kaw naka noonu wax gi ma wax ni bar rafa'ahu allahu ilayhi di tontu yahud ya nga xam ne dañoo wax ni rey nañ ko naka noonu ña nga moon isa jàpp ni la yahud ya wax dëgg la mooy dañ ko rey yàlla neel bar rafa'ahu allahu ilayhi yàlla yëkkati na ko jëme ko ca moom kon mu leer nañ ñi ni li ñuy yëkkati moom mooy li ñuy jële ci su jëme ci kaw te ki mu yëkkati mi ngi ko yëkkati jëme ci moom muy tegtale ni kon mi ngi ci kaw naka noonu wax gi ma waxoon ni ilayhi yas'adul kalimu tayyib wala amalu saalih yarfa yas'adu muy dana yéeg nag buñ ko waxee muy jóge ci suuf jëm ci kaw te ci moom lay yéeg jëm alkalimu tayyib muy wax yu baax yi ci jàng alxuraan déglu lu baax tere lu bon tudd borom subhanahu wa taala ci yeneen xeeti zikr yi kon yëpp day wone ni borom subhanahu wa taala mi ci kaw naka noonu wax gi mu waxoon di nettali lu firawna waxoon waxante ko kii di jaraafam di Haamaan ni ko yaa Haamaan ibni li sarha la'alli attali'u ila ilahi Musa wala bokk la'alli ablughul asbab as-samawati fa attali'a ila ilahi Musa inni la azunnuhu kaziba mu ne ko yow Firawna tabaxal ma tabax wala pale boo xam ne si nii bu gudd la bu yëkkatiku ngir ma mën a àgg ci yooni asamaan yi gis ki nga xam ne moo yàlla Musa lool di xeetu waxin ak ay uslub yu muy jëfandikoo ngir sabote ak dàq li nga xam ne moom la Musa wax ci amuk yàlla ak nekk gu mu nekk ci kaw bokk na ci yi nga xam ne cheikh bi indi woon na ko waxi borom subhanahu wa taala a amintu man fi samaai an yaxsifa bikum al arda fa ida hiya tamur am amintu man fi samaai an yursila alaykum xaasiba fa sa taalamuuna kayfa nadir mu nekk ci suratul mulk borom bi subhanahu wa taala di wax ni ndax da ngeen a wóolu seen bopp ci mu wàcce mbugalam nuural leen ci suuf wala mu yónnee leen mbugal mu bàyyi ko ci asamaan ci sànni leen xeer man wax gi mu wax ni man fi sama loolu mooy shahid bi di wane ni kon moom mi ngi ci asamaan fii gi ku mel ni Cheikh al Fawzan wax na ni mën na nekk maanaam ala bu ko defee asamaa fii liñ ci jul mooy asamawaatu sab al mabniya wala sax fii gi nekk zarfiya maana kon asama maana mutlaqul uluwi ay fil uluwi ñaar yooyu bu mu ci mën a doon rek day saxal kaweeg borom bi subhanahu wa taala ci ay mbindeef day wane mi ngi ci kaw kon lii mooy pas-pas ahlu sunna wal jamaa yàlla mi ngi ci kaw ci jëmmam waaye mi ngi fépp nag ci xam-xam ak kàttanam ak gisam ak sañ-sañam ak i dogalam kon nag ñi nga xam ni dañoo wuute ahlu sunna wal jamaa ñoom dañoo wax ni yàlla mi ngi fépp dara warulu ko lu may tawil fasid taxarif mooy am ay lënt ci yenn ci ayaat yi yooyu sax bokk na ci li nga xam ne mu la ci seex bi toftal mooy ayaat yi nga xam dafay ñëw di tegtale maiyatullahi subhanahu wa taala li xalqihi maanaam ànd gu ma ànd ak i mbindeefam mu am maiya xaas amma ak maiya xaasa kon cheikh bi indi ñaari aaya yoo xam dafay tegtale al maiya al amma mooy ànd gi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala mi ngi ko ànd ak mbindeef yépp dara génnut ci ànd ak gi nga xam ne mu la ànd ak ñoom moo bind lépp ànd ak lépp waaye nag ban àndub xam-xam ala yaalamu man xalaqa huwa latiful xabir moo bind lépp waaye li mu bind lépp la xam kon mi ngi ànd ak ñoom ci seen xam-xam aay bi nga xam ne moom la ci cheikh bi jiital bu nekk ci suratul xadid lambo sax ayatul istiwa ala al ars
من هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير mu ni mooy ki nga xam ni moo bind asamaan yi ak suuf ci juróom benni fan daa di yamoo ca kaw arsh nekk ca kaw arsh istawa ala al arsh maanaam istaqarra wartafaa wa ala loolu di loo xam ne leerloon nañ ko ci bind yi jàll muy tegtalit kawe borom bi subhanahu wa taala ci kawe mi def ndax al arsh ala al maxluqaat mooy li gën a kawe ci mi defi te yàlla mi ngi ci kaw arsh mu ni yaalamu maa yaliju fi l ard wa maa yaxruju minha wa maa yanzilu min as-sama wa maa yaxruju fiha wa huwa maakum aynama kuntum wallahu bima ta'malun basir dafa mel ni kii bu borom bi subhanahu wa taala waxee ni ma nga ca kaw al arsh ay jeexi jaaxa mën na tabbi ci xel ñi nga xam ni xamuñu dayoo borom bi subhanahu wa taala xamuñu màggaayam xamuñu xam-xam moom saxaluñ ko xam-xam bu mat sëkk wala bàyyiwuñ ko xel man nañoo wax ni comme ma nga ca kaw arsh kon du mën a xam li xew ci feneen ak feneen ci suuf masalan yàlla ni nag ma nga ca kaw arsh waaye nag yaalamu maa yaliju fil ard mi ngi xam li nga xam ne mi ngi dugg ci biir suuf si ci taw ak ci ay yenn bàyyi ma yoo xam ne dañuy dugg ci biir suuf moo xam kuy gas la moo xam taw la moo xam lu mën a doon loo xam ne yàlla xam na ko muy dugg ci biir suuf lépp lu dugg ci biir suuf yàlla xam na yaalamu maa yaliju fil ard wa maa yaxruju minha yàlla xam ne liy génn ci suuf ci ay gàncax ak yi génn ci seeni pax ak lépp lu mën a doon luy bàyyi ko ci suuf ci xam-xam borom bi subhanahu wa taala maanaam génnut xam-xam borom bi subhanahu wa taala wa ma yaxruju minha wa ma yanzilu min as-sama ak lépp loo xam mi ngi wàcc bàyyi ko ci asamaan jëm ci suufit borom bi subhanahu wa taala xam na loolu dara ump ko ca ba lépp lu wàcc ci asamaan jëm ci suuf ci ndigalam la ko defe min tadbirihi yudabbiru al-amra min as-samaa'i ila al-ard dara du xew lu may ci coobareem ak ci ndigalam maanaam alkawni mu teg ci wa maa ya'ruju fiiha ak lépp loo xam ne si ni dafa yéeg dugg ci asamaan borom subhanahu wa taala xam na loolu mu teg ci ni wa huwa ma'akum aynama kuntum mu daal di matale lépp maanaam mi ngi ànd ak yéen fu ngeen mën a nekk loolu mooy shahid bi ci aaya bi ngir wane ni borom subhanahu wa taala lahu ma'iyatun aamma maa xalqihi aw li xalqihi maanaam am na ak ànd gu mu ànd ak mbindeefam yëpp kenn génnu ci alaa ya'lamu man xalaq wa huwa latiful xabir te nee na allahu ala kulli shay kon wa huwa ma'akum mi ngi ànd ak yéen aynama kuntum fu ngeen mën a nekk nag moo xam yéen a ngi ci suuf moo xam yéen a ngi ci jaww ji moo xam yéen a ngi ci biir ndox mi fu ngeen mën a nekk borom bi subhanahu wa taala mi ngi ànd ak yéen ci xam-xamam dara ump ko ci mu feddali ko daal ni wallahu yàlla bi ma taamaluuna basir nga xam ni woo maakum aynama kuntum mu ñaari ko seq yépp xam-xam la bu njëkk bi xam-xam la bi ñu des gis la waaye dafay làmboot xam-xam wallahu yàlla bi ma taamaluun li ngeen di def basirun aji gis la ko dara ump ko ci kon aaya boobu dafay tegtale ni borom bi subhanahu wa taala mi ngi ànd ak mi def waaye ci gan ànd mooy ànd ci xam-xamam loo tax aaya bi ñaari ko seq maanaam shahid bi te mooy wa huwa ma'akum ñaari ko seq yépp xam-xam la wallahu bima ta'malun basir mi ngi koy gis naka noonu li ko féete ci maanaam kaw ya'lamu ma yaliju fil ard wa ma yaxruju minha wa ma yanzilu minas sama wa ma yaxruju fiha beneen aaya bi nga xam ni cheikh bi indiwaat na ko muy tegtale ma'iyatullah al-aamma wax gi ma wax ni maa yakunu min najwa thalatha moom it aaya la boo xam ne xam-xam moo ko jiitu alam tara anna allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ardi maa yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalik wala akthar illa huwa ma'ahum aynama kanu thumma yunabbi'uhum bima amilu yawma al-qiyamati inna allaha bi kulli shay'in alim moom it wa huwa ma'ahum aynama kanu mi ngi ci biir aaya bi waaye li ko njëkk xam-xam la bu aju ci borom subhanahu wa taala li ci mujjit xam-xam la alam tara anna allaha ya'lam naka noonu inna allaha bi kulli shay'in alim kon muy wax ne alam tara xanaa xamu anna allaha ni yàlla ya'lamu mi ngi xam ma fi samawaati li ne ci asamaan wa ma fi l ardi ak li ne ci suuf
mu ni ma yakun du nekk min najwa salaasa ci déyentam ñett illa lu may huwa raabiuhum moo leen ñeenteel maanaam ñett ñooñu di déyente xam lañu wax ñoom seen biir borom bi subhanahu wa taala bokk na ci ñi nga xam ne xam nañ lañu wax bal moo leen ko gën a xam na ko ñoom laata sax ñu di ko xalaat wala sax laata ñu leen di bind ñoom illa huwa raabiuhum maanaam daal kenn ku weet di def say mbir la ngay def yàlla moom xamal ni moom xam na ko ñaar ñu weet noonu ñett ñu weet noonu kon nag mu ne amul déenteb ñett lu may ni borom bi moom moo leen ñeenteel wala xamsatin amul déenteb juróom illa huwa saadisuhum lu may ni moom moo leen juróom benneel maanaam ca xam la ñuy wax ca suuf te ñeneen ñi xamuñu ko mu ni wala adna min zalika wala aksar mu ni du caagee ni déenteb lu gën a néew ñett wala aksar wala lu gën a bari li mu tudd te mu mooy juróom loolu di ibaara boo xam ni bu rëy la maanaam ci tàmbali gi borom bi subhanahu wa taala tàmbalee ci ñett maanaam munasaba gu ci am ak li nga xam moom la tudd di wax ni wala adna min zalik wala aksar ndax déent suñ ko waxee gën gaa néew déent fa ñaar rek la mën a nekk maanaam nit du déente ak boppam kon déente ñaar la mën a nekk jëm kaw kon bu tàmbalee ci ñett wëlbati ko wax wala adna min zalik mooy kon déentem ñaar bu amee nañ xam ni yàlla moom mooy leen ñetteel naka noonu la ñuy wax ni su kenn nekkoon di def dara ki go kenn gisu ko it yàlla moom na jàpp ni yàlla moo ko ñaareel waaye ci wàllu déente gi daal déentem ñett yàlla moo leen ñeenteel déentem juróom yàlla moo leen juróom benneel mu ni wala adna min zalik wala aksar illa wa maam li nga xam ne huwa adna min salasa mooy isnayn kon ñaar ñoo xam ña ngay déyante nañ bàyyi xel ni yàlla moom ma ngay xam seen déyante boobee gën leen koo xam dara ump ko ca xam la ca biir rek la ca biir ñaar ñuy déyante sax amaana kenn ci ñoom ñaar xamul la ca xolul moroom ja doonte ña ngay wax ci kaw waaye yàlla moom xam na la nga xam ni moom la ñuy wax xam la ca xolu ku ne ci ñoom ñaar mu ni wala aksar illa huwa maahum aynama kaanu lu may ni moom mi ngi ànd ak ñoom fu ñu mën a nekk kon li mooy shahid bi di wane ni kon borom bi subhanahu wa taala lahu maiyatun amma li xalqihi am na ànd gu mu ànd ak ay mbindeefam yépp maanaam kenn génnul ci ñoom ci ànd gi mi ànd ak yow ci xam-xamam ci gisam ci déggam ci kàttanam mu teg ci ni summa topp yu nabbi'uhum dana leen xibaar bima amilu li ngeen def yowmal xiyaama bu yowmal xiyaame li ngeen di jëf fii ci àdduna ci seen déyante yeeg lépp lu mën a doon yàlla dana leen xibaar bu yowmal xiyaama inna allaha nag yàlla bi kulli shay'in ci mépp mbir alimun aji xam na ko kon nga gis ni wax gi mu wax ni maa xam ay makaanu mi ngi koy feddali la ko jiitu day wane ni xam-xam la maanaam ànd gi almaiya ànd gi mi ngi nekk ci xam-xamam naka noonu mu tëjawaat ko ni inna allah nag yàlla bi kulli shay'in alim mi ngi nekk koo xam si ni xam na lépp kon loolu fii maanaam wane xam-xamam bu yaatu ak ànd gum ànd ak mbindeef yi ci xam-xamam boobu waaye nag tegtal woon ak ñoom ci jëmmam comme ni mu leere kon muy mel ni kuy dànkaafu ñi nga xam ne dañuy déyante ñu déyante loo xam ne si ni lu jag la lu yàlla gërëm la ndax lu dul loola borom bi xam na koy dana leen ko xibaar ëllëg déyante suñ ko waxee mën na nekk lu baax mën na nekk déyante bu baax mën na nekk déyante boo xam ne baaxut kon nag comme ñey déyante xam nañ ni yàlla moom xam na seen biir xam seen biti te dañ leen ko xibaar nga xam loolu fii naahun min at-tahdid loolu kon dana yeey ba képp kuy déyante moo xam ñaar ñu weet ñu bàyyi xel ni yàlla moom mi ngi fekke seen waxtaan woowu ñetteel leen bu dee ñett ñeenteel na leen bu dee juróom benn na leen bu dee lu ëpp lool it mandatoire rek borom subhanahu wa taala moom mi ngi teewe lool kon déyante war na nekk loo xam ne lu baax la comme li yàlla di wax ni laa xayra fi kathirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw maarufin aw islaahin bayna naas kon déyante bu mel noonu baax na waaye beneen déyante boo xam ne déyante bu yàq la boobu borom subhanahu wa taala daf ko tere nga xam ni sax fii mi ngi ci doon ŋàññi aw nit benn ñoo xam ne ci ahlul kitaab wala al munafiqun
loo tax mu teg ci ne alam tara ila alladina nuhu ani najwa thumma yacuuduna lima nuhu anhu wa yatanaajawna bil ismi wal udwaani wa masiyati rasul mu ni xanaa gisoo ñi nga xam ne dañ leen a tere ab déyante kon déyante bañ leen tere moo di bu baaxut loolu lañ tere déyante bu baaxut waaye déyante bu baax moom yàlla terewu ko la xayra fi kathirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw maarufin aw islaahin bayna naas kon déyante bu mel noonu fii xayr waaye kon li mu tere mooy ñoom bañ doon def bil ismi wal udwaan wa masiyati rasul alam tara ila alladina nuhu an najwa summa yacuuduna lima nuhu anhu wa yatanaajawna bil ismi wal udwaani wa masiyati rasul xanaa gisoo ñi nga xam ne tere nañu leen déyante ñuy delluwaat ci liñ leen tere woon di déyante ci bàkkaar ak tooñ ak jalgateeg mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon lu mel noonu la mooy li ñu tere ak lu ko nuru kon ñaari aaya yi dafay tegtale almaiya al aama moo di wane ni borom subhanahu wa taala mi ngi ànd ak ñun fu ñu mën a nekk mbindeef yëpp amul kenn koo xam ne yaa ngi génn xam-xamu borom subhanahu wa taala loolu nag du dàqwanteeg nekk ga mu nekk ci kawal arsh comme niñ ko xamee ci aaya bi jiitu summa stawa alal arsh ci biir aaya bu mu wax ni wa huwa maakum aynama kuntum maanaam waaye nag li ko wër lépp aaya boo xool dangay gis ni xam-xam lay wane ni mi ngi ànd ak ñun ci xam-xamam cheikh bi beneen bi mu ci tegaat di wax ci almaiya alxaasa ba tey rek du dàqwanteeg ni borom bi subhanahu wa taala ma nga ca kaw arsh di làmboo tamit xam-xamam waaye di làmboo leneen mbir lu ci dolleeku loo tax mu nekk almaiya alxaasa nga xam ne du ñëpp ñoom ñoo tàbbi ci maiya boobu mu ni laa tahzan inna allaha maana wa qawluhu laa tahzan inna allaha maana maanaam wax gi yàlla wax ni laa tahzan inna allaha maana di nettali wax yonte bi sallallahu alayhi wa sallam jum waxoon abu bakrin as-siddiq radiallahu anhu ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا muy ñaareelu ñaar ña ba muy wax àndandooram ba naa ko bul jàq yàlla mi ngi ànd ak ñun loolu dafay nuroog waxu Muusa alayhi salaam bi nga xamee ni Firawna gàngooram ñi ngi koy dàq ba mu jub fi nga xamee ni moom mooy ndox ma ñu ni inna la mudrakuun qaala kalla inna ma'i rabbi sayahdin mu leen déedéet sama borom mi ngi ànd ak man te dana ma teg ci yoon maanaam am na yaqin ka ni borom subhanahu wa taala dana ko dimbali ñee duñ ko mën a gàllankoor li nga xam ne si moom moo di aw yoonam kon laa tahzan inna allaha maana bul jàq yàlla mi ngi ànd ak ñun mahiya googu maanaam mahiyatun xaasa maanaam Muusa mu moo ko jagoo waaye nag la nga xam ne moom lay tegtale mooy àndug dimbali inna allaha maana mi ngi ànd ak ñun ku yàlla àndal kay waroo jàq waroo am leen looy tiit kon waxi Musa inna ma'i rabbi sayahdin kon ànd ga àndug dimbal ak dëgër la ak kóolute goo xam ne am na ko ci borom subhanahu wa taala naka noonu wax gi borom subhanahu wa taala waxoon ci Musa ak Harun ni leen innani ma'akuma asma'u wa ara man kat maa ngi ànd ak yéen asma'u maa ngi dégg wa ara di gis ku loolu sax tafsirun lil ma'iyya mooy ma'ahuma bi sam'ihi wa bi ru'yatihi loolu misaal la mu ci jaxe waaye ci lépp maanaam ci xam-xamam timit ak kartanam waaye jëmm jëmoom fawqa al arsh comme ni mu ko saxale mu leer nañ waaye mi ngi ànd ak ñoom ci di gis di dégg mu làmboo tamit xam-xam ndax ki gis di dégg te yor xam-xam day daal di gis day xam la nga xam ma ngi koy gis di ko dégg ku mel ni borom subhanahu wa taala loolu lépp di leen gën a feddlil maanaam ànd gi mu ànd ak ñoom ak dimbali gi mu leen di dimbali ngir ñu bañ a tiit dara ca ka nga xam ne moom lañ dëgmal te muy ku doy waar di Firawna naka na waxi borom subhanahu wa taala inna allaha ma'a alladhina taqaw walladhina hum muhsinun
yàlla dafay ànd ak ñi nga xam ni dañ koo ragal maanaam di jëfe ndigalam bàyyi ay teram wala si ak ñi nga xam ni hum ñoom muxsinuuna way ragal lañ way rafetal lañu kon yi yëpp min al maiyati al xaasa kon yàlla dafay ànd ak tamit ñi nga xam ne si dañoo ragal loolu lañ cey dégg mooy ña ko ragalut àndut ak ñoom wala si na hum muxsinuun lañ cey dégg mooy kon àndut ak ñi nga xam ne musiun maanaam way ñaawal lañ ci ànd gi maanaam ànd gi dafa am ñu ko jagoo inna allaha maa alladina taqaw lañ cey dégg mooy kon yàlla àndut ak ñi nga xam ni hum dañuy mooy wala si na hum muxsinuun danga ciy dégg ne ànd gi kat ànd koog ñi nga xam ni musiun dañuy ñaawal kon maa ngi yéegi fii tamit li muy tegte la mooy dëgëral ak dimbali ak aar ak sàmm lépp loo xam ni ay yiw la daal yoo xam ni nit ki dana ko yeewee ci attaqwa ak li nga xam al ihsaan kon ñooñu la àndal di leen dëgëral di leen aar di leen sàmm naka noonu waxi borom bi subhanahu wa taala wasbiru na ngeen muñ inna allaha naka yàlla maa sabirin mi ngi ànd ak muñkat ya kon tamit ñeel na borom bi subhanahu wa taala maiyatun xaasa mooy ànd goo xam ni gu mu jagleel ña nga xam ni dañuy muñ la nga cay déggee kon mooy ña muñut amuñu maiya gi kon gi laysa taama wa innama hiya xaasa maanaam maiya la goo xam ni borom bi subhanahu wa taala daf ko jagleel way muñ ya nga dégg ci ni ña muñut bokkuñu ca ñetteel kay lañuy bokk mooy gajiitu googu ñëpp dugg na ci waaye li moom li muy tegte la mooy dëgëral ak ndimbal naka noonu waxi borom bi subhanahu wa taala kam min fiatin qalilatin galabat fiatan kathiratin bi isnillah wallahu maa sabirin mooy del suwaat rek yàlla di ànd ak way muñ ya nga dégg ci ni kon ña muñut bokkuñu ci kon mi ngi ànd ak ñey muñ di ànd ak ñey ragal di rafetal àndoon ak Muusa ak Haarun ba mu leen yabalee ca Firawna àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Abu Bakrin ba nga xamee ni si nii ña ngay gàddaay dëgmal fa nga xam mooy xuntuma thaniya isnayni iz humaa fil ghaar wala ba ñu nekk sax ca algaar ca xuntuma iz yaqul li saahibi laa tahzan inna allaha maana fa anzala allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha yaqulu acheikh alfawsaan dafa wax ni wa qawluhu wa huwa maakum aynama kuntum ay huwa maakum bi ilmihi raqibun alaykum shahidun ala acmalikum xaysu kuntum wa ayna kuntum fi barrin aw baxrin fi leylin aw nahaarin fi lbuyut aw alqifaar aljamicu fi cilmihi ala sawa wa taxta samcihi wa basarihi yasmacu kalaamakum wa yara makaanakum mu ni wa hada maxallu shaahid min al ayati alkarima fa fihi isbaatu almaiya alcaama dafa wax ni wa xawluhu maakum aynama kuntum ay huwa maakum bi ilmihi mi ngi ànd ak yéen ci xam-xamam raqibun aleykum maanaam di fuglu seeni jëf baatu bu raqib ñëw na ci alquran ci ay béréb yu wuute bokk na ci waxi borom bi subhanahu wa taala wattaqu llaha allati tasaaluna bihi wal arham inna allaha kaana aleykum raqiba ragal leen yàlla mi nga xam ni moom ngeen di laajante ngir ragal tamit maanaam moytu ndi koo dog seeni mbokk yàlla kat nekk na koo xam ni ku leen di fuglu la xam seen lépp na ko noon wax na ni laa yaxilu laka nisaau min baadu wala an tabaddala bihina min azwaajin walaw ajabaka husnuhunna illa ma malakat yaminu wa kaana allahu ala kulli cheyin raqiba wa kaana allahu ala kulli cheyin raqiba kon yàlla nee na raqib la ala kulli chey maanaam lépp lay fuglu loolu kon day tegtal rek maiyatuhu li xalqihi bi ilmihi ak nekk bu mu nekk di leen fuglu nga xam ne dara ko ci ñoom yëpp dafay tegtale xam-xamam ci ñoom naka noonu la ko nettalee ci waxu Isa alayhi salaam bi waxaw boroom ni ko maa qultu lahum illa ma amartani bi an ihbudu llaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta raqiba alayhim kay mu ni ko li ma leen wax du leen lu may ni leen jaamu leen sama borom di seen borom ni kat man nekkoon naa ku leen di gis di xam la ne ci ñoom maanaam ci lim mën a xam maanaam feeg mi ngi nekk ci ñoom nekkoon na kuy seede loolu
bi mu nekk ci ñoom waaye nag mu ni ko boo ma jëlee yow yaay ki nga xam ne yaay des di leen fuglu kunta anta raqiba ali maanaam man bu ma nekkuti ñoom yow ki nga xam ne yow doo fi jóg li mu waxoon ne wa tawakkal ala al hayyi allati laa yamut kunta anta raqiba ali daal ni ko wa anta ala kulli shay'in shahid yow ki nga xam ni aji seede nga lépp maanaam borom subhanahu wa taala dara fàddu ci moom lépp la gis lépp lay xam lépp lay teewe mooy ki xam kumpa yi amul lenn loo xam ne si maanaam day fàddu ci borom bi subhanahu wa taala wa kafa billahi shahida kon cheikh bi shahidun ala amalikum dafay teewe seeni jëf xam ko dara du ko ci ump xaysu kuntum fu ngeen mën a nekk wa ayna kuntum ak fu ngeen nekk mën a nekk xaysu kuntum maanaam jamono bu ci ne wa ayna kuntum ak béréb bu ngeen mën a ne fii barrin aw baxrin moo xam ci maanaam jéeri ji aw baxrin wala ci géej gi fii laylin aw nahaarin guddi wala bëccëg fil buyut aw xifaar ci kër yi wala ci àll bi mu ni aljamiu fi ilmi ñëpp dañoo nekk ci xam-xamam ala sawa ci yamoo kenn génn ci wa maakum aynama kuntum wa taxta sam'i wa basari nekk ci ron déggam ak gisam di dégg lépp di gis lépp yasmau kalaamakum wa yara makaanakum di dégg seeni wax di gis seeni béréb mu ni wa hada mahallu shahid min al ayati al karima maanaa lii mooy li tax cheikhul islam ibnu taymiya rahimahullahu indil ñu ko kon di ñu woon ni borom bi subhanahu wa taala mi ngi ànd ak i jaamam yëpp dara ump ko ci ñoom wallahu bima taxmalun basir ay laa yaxfa alayhi shay'un min ahmalikum dara du nëbbu ci moom ci seeni jëf wax na ba tey Cheikh Al-Fawzan ci wax yi borom bi subhanahu wa taala maa yakunu min najwa salaasa mu ni an najwa assirru wal maana mu ni déyante moom mooy assirru maanaam secret mu ni wal maana maana bi maa yujadu min tanaaji salaasa mooy loo xam ni lu ñu fekk ci déyante ñett maanaam maanaam li nga xam ne moom la ñuy fekk ci déyante ñett ñooy nga xam moom lañ tudd maa yakunu min najwa salaasa lu may ni borom subhanahu wa taala moom moo leen ñeenteel juróom lu may ni moom moo leen juróom bendeel comme niñ ko waxe léegi wax ne qaala almufassiruna inna almunafiqina walyahud kaanu yatanaajoona fi ma baynahum wa yuhimuna almuminina annahum yatanaajoona fi ma yasuuhum fa yaxzunuuna lidalik falamma taala dalika wa kasura shakaw ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa amarahum an la yatanaajaw duna almuslimin falam yantahu an dalika wa aadu ila munajatihim fa anzalallahu hadhihi al-aya mu ni tafsirkat yi dañoo wax ni naafiq yeeg yahud yi dañ doon déggante ci seen diggante ngir defaloo jullit ñi ni ñoom kat dañuy déggante ci loo xam si ni lu baaxu ci ñoom la nee na nag jullit ñi di am di metti ci loolu maanaam soo gisee ñaar ñuy déggante da nga jàpp ni déggante bi ci sa kaw la jëm da ngay daal di xaw a am lu la metti ñoom nag dañ ko daan def maanaam bëgg lu leen merloo loolu tax borom subhanahu wa taala di wax ni innama najwa min ash-shaytan li yaxzuna allazina amanu wa laysa bi darrihim shay'an illa bi idnillah wa ala allahi falyatawakkal mu'min mu ni déyante dafay nekk loo xam ci seytaan lu jóge ngir jàqloo wala boog indil jullit njàqare maanaam indil ñi nga xam ni dañoo gëm njàqare mu ne nag loolu nekk lu leen di lor loolu nekk lu leen mën a lor xanaa lu may lu yàlla dogal mu ni na wakiirlu ci yàlla ñi nga xam ne ay wakiirlu kat lañ kon mu ni ñoom dañ ko doon def bu ko def jullit ñi di ci am loo xam ne lu leen di metti la nee na falamma taala dalika wa kasura shakaw bi loolu yàggee nekk lu bari ñu jàmbat ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fa amarahum an la yatanaajaw doonal muslimin mu digal leen maanaam ñuy bañ a déyanteti falam yantahu an dalik wa aadu ila munajatin fa anzala hadhihi al-aya nee na taxul ñu bàyyi ko maanaam yàlla daal di wàcce aaya bi daal di digal ñi nga xam ne ñooy jullit ñi bu ñuy déyante ñu déyante ci lu baax ya ayyuha alladina amanu ida tanajaytum fala tatanaajaw bil ismi wal udwani wa maxsiyati rasul wa tanaajaw bil birri wat taqwa wattaqullaha allati ilayhi tuhsharun yéen ñi gëm su ngeen di déyante bu leen déyante ci bàkkaar ak li nga xam ne si ni moo di jalgate ak tooñ ak di mooy yonante bi na ngeen déyante ci ragal maanaam ci lu baax ak li nga xam ne mooy ragal yàlla ngeen ragal yàlla mi nga xam ni dees na leen dajal yéen ñëpp delloo leen ca moom
daatee teg ne innama najwa min alcheytaani li yahzuna alladina amanu wa laysa bi darrihim cheyan illa bi idnillahi wa ala llahi falyatawakkali almuminuun comme niñ ko waxee léegi mu ni wax qawluhu taala aynama kaanu maana ixaatatu ilmi subhanahu bi kulli tanaajin yaqacu minhum fi ay makaanin ثم ينبئهم أي يخبرهم سبحانه بما عملوا يوم القيامة ويجاسم على ذلك وفي هذا تحديد لهم وتوبيخ إن الله بكل شيء عليم لا يخفى عليه شيء mu ni wax gi mu wax ne aynama kaanu li muy tekki mooy peeg goo xam ne xam-xam peeg na ko ci bépp déyante boo xam ni dana xew te ñooñee doon déyante ak képp geneen ku mën a doon ci ak bàkk maanaam béréb buñ ko mën a defee te bu yomal xiyaama mu xibaar leen lañ doon def fay leen ko mu ni loolu ak xuppee ngi ci aku yedd mu ni laa bi kulli shay'in alim maanaam laa yaxfaa alayhi shay'un dara ump ko mu ni wa shahid min al aya anna fiha isbatu maiyati llahi li xalqihi wa huwa maiyatun amma muqtadaha al ixaata والعلم بجميع أعمالهم ولهذا يقول الإمام أحمد رحمه الله افتتح الآية بالعلم واختتمها بالعلم mu ni lii shahid man li tax cheikhul islam rootal aaya bi ngir di ci tegtale li nga xam ne mooy kawe borom bi subhanahu wa taala wala boog ànd gum ànd ak yi mbindeefam moom moo di ni timit peeg goo xam ni borom bi subhanahu wa taala ak xam-xamam peeg na ko te mu nekk timit mahiya amma mu ni muqtadaha al ihaata wal ilm li muy tegtale mooy peeg ak xam ci mboolem jëf yi jaam ñi mu ni lii moo tax al imam ahmad wax ni aaya bi yàlla daf ko ubbee xam-xam tëje ko xam-xam ñaari aaya yëpp soo ko seetee loolu moo ci nekk mu ni wax qawluhu taala la tahzan inna allah maana mu ni hada xitaabun min annabi sallallahu alayhi wa sallam li saahibi abi bakrin radiallahu anhu xiinama kaana fi lgaari waqta alhijra wa qad lahiqa bihima almushrikun فهزن أبو بكر رضي الله عنه خوفا على النبي صلى الله عليه وسلم من أذى الكفار فقال له النبي صلى الله عليه وسلم لا تهزن أي دع الحزن إن الله معنا بنصره وعونه وتأييده ومن كان الله معه فلن يغلب ومن لا يغلب لا يحق له أن يحزن mu ni lii waxante la gu yonte bi alayhi salaatu wasalaam doon waxante Abu Bakr radiyallahu anhu ba ñu nekkee ca xuntuma ca jamono yi ñu def gàddaay ga fekk ñi nga xam ne ñoo yéefar yi topp leen neen Abu Bakrin daal di am njàqare ci kaw yonte bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp ni yéefar yi danañ leen dab maanaam mu am njàqare ci moom ci loraange juy bàyyi ko ci yéefar yi dal ci kawam yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko bul am njàqare maanaam bàyyil njàqare yàlla mi nga ànd ak ñun ci di ñu dimbali maanaam ci ndimbalam ak dëgëralam te nag mu ni képp koo xam ne yàlla mi ngi ànd ak yow nekk du maanaam doo am kenn ku lay not te kuñ dul not nag du yeey ngay am njàqare mu ni wa shahid min al aya anna fiha isbat al maiyati al xaasa bil muminina allati muqtadaha nasru wa tayid li nga xam ne mooy shahid bi mooy saxal ci aaya bi maanaam ànd goo xam ne si nii maanaam borom subhanahu wa taala mi ngi ko ànd ak way gëm yi maanaam ànd goo xam ne gum leen jagleel te di muy tegtale ndimbal ak li nga xam mooy dëgëral kon daanaka li desaat ci ay yëpp boo ko xoolee loolu rek li gën di feddli Cheikh Al Fawzan wax na ba tey mu ni maa yustafaadu min majmuci al ayat alsaabiqa afaadat isbaat al mahiya wa annaha nawaan mu ni lu ñuy jariñoo ci ayat yi nga xam ne moom moo jiitu ñaar yi njariñ la moo di ni li nga xam ne mooy al maiya ñaari xeet la maanaam maiyatullah li xalqi ñaari xeet la an naw al awal maiyatul amma mooy ànd gum ànd ak ñoom ñëpp comme ni mu diggee ci ñaari ay yi nga xam ne si moom moo jiitu wa muqtada hadi al maiya ihaatatuhu subhanahu bi xalqi wa ilmihi bi amalihim xayriha wa sharriha wa mujazatihim alayha li muy tegte la moo ni nekk gu mu nekk moom borom subhanahu wa taala dikkee nga xam ne si ni ku peek ay mbindeefam la maanaam ci gu leen peeg la ci xam-xamam xam seeni jëf la ca nekk lu baax ak la baaxut te it nekk koo xam si ni ku leen koy fay la annawu saani mu ni maiyatun xaasa bi ibadihi almuminin mooy ànd goo xam ni ñi ngi ko jagleel mooy jaamam ñi nga xam ne ay way gëm lañ wa muqtadaha nasr wa ta'id wal xifd li nga xam ne moom la làmbool di ko tegtale moom moo di ndimbal ak dëgëral ak sàmm gott من وهذا النوع تدل عليه الآيات الخمس الباقية التي أوردها المؤلف رحمه الله li tegtale xeet bi mooy juróomi ayat yi nga xam si ni ñu ñoo des te borom téere bi rotal ko mu ne wa maiyatuhu subhanahu la tunafi uluwahu ala xalqihi
ànd gu borom subhanahu wa taala ànd ak mbindeef moo xam bu général bi la wala bu spécial maanaam bi nga xam ne ñëpp a ko bokk wala bi nga xam ne dafa am ñu ngi ko jagleel mu du dàqwante ak kawe gu mu kawe ay mbindeefam nga xam ne loolu day am munaasaba kon ci cheikh bi teg gu mu teg buntu bi di mahiyat la subhanahu wa taala ginnaaw bi mu saxale ni borom subhanahu wa taala ku kawe la ndax ñi nga xam ne dañoo dàq kawe gi bokk na ci seeni lënt mooy tegtaloo ca ayaat yi nga xam dafay tegtale mahiyatu subhanahu wa taala ñu jàpp ni comme nee na waxoo maakum kon mi ngi fépp kon mu ni la tunafi uluwuhu ala xalqihi du dàqwante kaweem ci ay mbindeefam wastiwaauhu ala arshi ak yëkkatikoom ak yamoom ca kaw arsham mu ne fa inna qurbahu subhanahu wa mahiyatahu laysat ka qurbil maxluq wa mahiyatal maxluq lil maxluq mu ni ak àndam moom borom bi subhanahu wala jigee moom borom bi subhanahu wa taala ak àndam nekkut comme jigeeg mbindeef yi ak àndug mbindeef yi ñeel mbindeef yi seen diggante fa innahu subhanahu laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir dara melu ni ko moom ànd ak nag am na ay melokaan yu mu saxal boppam bokk na ca aji dégg la aji gis la wa li anna al maiyata mutlaqul muqarana la taqtadi mumasat wala muhazat mu ni maiya ci boppam maanaam nekkul ni buñ ko waxee rek dafay tegtale ni ànd gi mooy dañuy maanaam di tegaloo wala ñuy laalante wala ñuy làngoo nekk ci benn béréb déedéet mu ni taqulul arab ma zilna namshi wal qamaru maana arab yi dañuy wax ni dañu di dox weer wi di ànd ak ñun maa annahu fawqahum ànd ak ni weer wi mi ngi ci seen kaw wal masafatu baynahum wa baynahu baida seen digganteeg weer wi nekk loo xam si ni distance bu sori la mu ni fa uluwullahi jalla jalaaluhu wa maiyatu li xalqi la tunafi baynahuma kawe borom bi subhanahu wa taala akuk àndam ñel bi de fami du dàqwante maanaam du dàqwante amu ci kon mën nañoo taxaw fi incha allah ba darsi bi di ñëw hada wa sallallahu ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima